demander à chaque marabout, et on peut dire à chaque autorité, d'avoir, voilà, c'est le président de la République donc, qui est là devant ce pupitre et certainement d'un moment à l'autre, il va délivrer son message. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Je voudrais, avant de délivrer le message, saluer l'imam ratib de la grande mosquée de Dakar, saluer le grand sérigne de Dakar, saluer l'ensemble des fidèles qui sont venus accomplir la rituelle prière de l'Aïd el-Fitr, du Koritegi. Rendre grâce à Dieu d'abord et dire mon immense plaisir d'avoir pu sacrifier à cette tradition avec les Sénégalais et dire que par la grâce de Dieu, nous avons pu commencer le jeûne, faire une campagne électorale paisible au Sénégal, faire une élection calme et sereine au Sénégal et choisir dans la paix le président de la République. Ce qui nous a valu le respect et l'admiration du monde entier. Rendre grâce à Dieu dans ce mois béni de Ramadan, qui est un mois de communion, de dévotion multipliée, mais surtout de dévotion acceptée et bénie. Priez que toutes ces dévotions-là soient la garantie d'un Sénégal de paix, d'un Sénégal d'unité, d'un Sénégal de cohésion sociale. Dire le pardon que j'accorde à tout le monde et demander de chacun et de chacune le pardon. Et demander à Dieu, subhanahu wa ta'ala, de nous pardonner tous et d'accepter notre jeûne et nos dévotions durant ce mois béni. Le Ramadan est un mois de convivialité et de solidarité. L'imam Ratib l'a rappelé dans son sermon, l'importance de la solidarité, l'importance de la générosité entre concitoyens et l'importance de la consolidation de notre précieux vivre ensemble à travers cette solidarité agissante entre musulmans, mais aussi entre musulmans et catholiques, et plus globalement entre musulmans et tous ceux qui ont une autre confession. Nous devons dire que le Sénégal est un pays qui est un et indivisible. Il est de notre responsabilité collective et de notre responsabilité individuelle d'entretenir ce vivre ensemble qui fait la stabilité de notre pays que le monde entier nous envie. Le Sénégal est un pays de grands hommes de Dieu, de grands hommes politiques. C'est un héritage sacré et c'est un héritage précieux que nous avons le devoir de perpétuer. Je voudrais, avant de terminer, rendre un hommage appuyé à tous ceux qui nous valent la satisfaction des titres que nos enfants remportent à l'échelle internationale dans les concours de récital du Coran. Je veux citer tous les maîtres coraniques, quelles que soient les conditions dans lesquelles ils enseignent le Coran. Je veux citer tous ces imams ratibs, mais je veux surtout citer les grands hommes de Dieu, à savoir les khalifes généraux. Quelle que soit la confrérie, il reste qu'ils sont tous khalifes dans la confrérie musulmane et plus globalement dans la religion en voulant intégrer le clergé. Je voudrais saluer et rendre grâce à Dieu de leurs prières bénies qui sont le socle, le pilier fondamental qui tient ce pays-là et qui nous permet, quelles que soient les péripéties, quelles que soient les vicissitudes que nous traversons, et quel que soit le point auquel le pays a été secoué, de rester debout et de finir par fasciner le monde entier. Voilà ce que je voudrais transmettre comme mot en priant pour eux
qu'Allah subhanahu wa ta'ala leur donne une longue vie, une santé de fer et continue à les laisser nous guider, nous soutenir et nous tenir à travers leurs prières bénies. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amna solo gannaaw kon ba nga jullee ci grande mosquée de Dakar ban message nga bëgg yëkkati ci wàll wi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Balaa may joxe message bi rek bëggoon nuyu imam ratib bu grande mosquée bu Dakar di nuyu tamit grand sérigne bu Dakar di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ay góor wala jigéen ñëw nañu jullisee fii ci grande mosquée. bu ma nuyoo imam grande mosquée de Dakar rek mel na ni nuyu naa imam yëpp ak fu ñu mënti nekk nuyu naa kilifa diine yëpp ak fu ñu mënti nekk. mel na ni tamit bu ma nuyoo Sénégalais yi ak sénégalaises yi fi ñëw julli si mel na ni nuyu naa sénégalais yëpp jóg tey dem julli ji ak fu ñu mën di jullee ci biir Sénégal ak ci biir àdduna bi. di sant yàlla bu baax a baax a baax gannaaw bu ñu mayee ñu jóge ci xat-xatu élection yoo xam ne xëy na ñun ñëpp ci njëlbeen tiitoon nañu ci waaye ñu dugg ko ci weeru koor génn ko ci weeru koor tamit. di ci sant yàlla bu baax ci ñu lu mayee ñun ñëpp Sénégal ndax Sénégal moo ko moom ndam li nga xamante ne doonte xëy na am na ñu amoon tiis ak njàqare yàlla may nañu ba ñu génn ci jàmm am élection boo xam ne àdduna yëpp jaaree na fa gën a naw Sénégal. loolu nag lu ñu ko may mooy ñaan yi nga xamante ne nit ñu baax ñi fi jiitu ñu ngi ko fiy ñaan guddeeg bëccëg ñaan yi nga xamante ne ñi fi nekk tey di naafila di yokk seen ñaan rawatina ci weeru koor gi di zikri di jàng ay xasida wala ñuy wasifa wala ñuy dem ci jàngo yi wala ci yeneen anam di ñaanal réew mi di ñaanal waa réew mi. ñu koy sante yàlla bu baax a baax a baax nag gannaaw bi xat-xat yooyu tombeeg weer wi nga xamante ne weer la boo xamante ne yàlla def ci ful lépp loo xamante ne ñaan la te gaaw nangu ko lool. di ñaanal ñi nga xamante ne nag ñooñu ma tudd noonu muy kilifa diine yi kilifa aada yi muy sénégalais yeeg sénégalais yëpp ak fépp fuñ di nekk di ñaanal réew mi di jóg guddeeg bëccëg suba ngoon di ko def di leen sant ci ndax ñoom ñooy li téye réew mi ba nu ñuy jaaxle ñaan yooyu rek mooy li nga xamante ne moom la ñuy mën a expliquer luy tax Sénégal du tabbi ci guuta. waaye nag looloo tax tamit Sénégal ay nit ñu màgg ay nit ñu baax yàgg fee dund yàlla wàccee leen fi muy xéewal ci réew mi te ba fu ñu toll nii ñu nekk fi wéy di ñaanal réew mi ba réew mi alhamdulilahi rabil alamin am nañ loo xamante ne àdduna yëpp moo ñu ciy ñee bëggoon ko am te xëy na ñëpp amuñu ko. bëggoon tamit balaa may jóge ci kilifa diine kilifa aada yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñooy def loolu sant bu baax a baax nitu daara yi sant bu baax imam ratib yi ndax su ma tuddee imam ratib bu grande mosquée de Dakar mel na ne tudd naa imam ratib bu mosquée jàkka yëpp ci biir Sénégal ak jumaa yëpp ci biir Sénégal. waaye dafa am loo xamante ne ndam la ci ñun que doomu Sénégal yi yàgg di jóge fii dem jongante ci tarig alxuraan indi ay raaya te loolu ñoom lañ koy sante quel que soit nag jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy am ci bu ñu dee jàngale alxuraan di ko def ci ay nit di defar nit ñi waaye di def ci ñoom tamit xam-xam. weeru koor nag da di weer goo xamante ne weerug cant la weerug jàppalante la weerug suturalante la te sénégalais yàgg nañ ci jàppalante yàgg nañ ci suturalante te jàppalante googu la imam doon wax sànq ci xutbaam ne mooy li nga xamante ne moom la diine woote te xëy na sax moo tax diine bokk na li tax diine jóg ndax jàppalante boobu mooy tax ku am jafe-jafe doo ko yëgee ni noo ko war a yëgee ndax xam nga ne am na koo xamante ne mën nga weeru ci moom ba mu sedd ci yow wala mu oyof ci yow. di ñaanal Sénégal di ñaan Sénégalais yi tamit ñu ñaanal Sénégal continuer di ñaanal Sénégal ndax fii la ñu amuñu feneen bu méttee fii la bu neexee fii la lu ñuy sàkk muy suñu njaboot fii lañ koy sàkki niñ ko jàppee nag ay nit teg ko ci suñu loxo ci jàmm noonu la ñu war a jëlee tamit te waxuma président de la République waaye sénégalais yi fiy dund yëpp dañoo war a sénégalais yi ñiy ñëw ëllëg ñu liggéey lu tax bu ñu ñëwee ñu xam ne Sénégal gi génération ba génération ku ci nekk def nga ci sa wàll
ci jàmm ak jàmmal ba joxe ko ci joxe loxo yi ci joxe ko ci yeneen loxo ci jàmm ñooñu continue tamit di jàmm di dox jàmm di wax jàmm di def jàmm pour Sénégal yi fi nekk yëpp mën a am jàmm. kon maa ngi baalu ñëpp ak ñi ma xam ak ñi ma xamul ñi ma tooñ ak ñi ma tooñul sax di baalu tamit ñëpp ñi nga xamante ne tooñ naa leen ci li ma yëg ak ci li ma yëgul di baalu sax ñoo xamante ne tooñuguma leen te di ñaan yàlla mu boole ñun ñëpp baal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. kon loolu doon kàddu yi nga xam ne mi ngi tukkee si njiiti réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi nuyoo nag fi mu nekk nii ak grand serigne Ndakaaru ak imam ratib ak kilifa yi nga xam ne itam ñoom ñoo fi teew ñu nekk nag waxtaan woo xam ne nii Ibrahima gannaaw ba mu siyaare ñëpp ndokkeel ñëpp balu àq ñëpp nee na ni mu ko waxee ci mujj gi ci ñi mu tooñ ak ñi mu tooñ ñi mu yëg ak ñi mu yëgul ak ñi mu tooñugul sax loolu nag day mandargaal ak maandu ci suñu borom ak maandu ci jaamam yi ndax suñu borom nag dafa bëgg ko maandu ci jaamam ñu ko am yërmande ci jaamam yi te itam te bañ a tooñ sax ndax sëriñ bi dañoo jàngal ne képp ku ñuy tooñ ngay fayu day xamal ne la ma bëgg ci amaguma ko te nee na bu ngeen gisee ma leen di tere ak tooñ mooy man tubaab bi damaa tooñ ma bañ a fayeeku suñ borom fay ma fayul ma ndax ku nekk xam ne sëñ bi moom sëñ bi moom sëñ borom fay na ko fayul ko loolu nag ni ñu ko waxee ci moom nañ ko mën a waxee ci ñeneen kon nag te wolof itam di wax naa moomu teg ci ne kat kuy tooñ du mucc kuy fayu itam du noppalu kon la gën mooy bañ a tooñ bañ a fayu ndax kuy tooñ du mucc mukk tooñ kat du mës a mucc waaye kuy fayu itam tu passes tout ton temps à te venger doo fayeeku doo noppalu mukk kon mel na ni nag président mi ngi noonu di dugg ci otoom di dem loolu rek mu nekk kàddu yu ndokkale Ibrahima kàddu yi itam siyaare waaye itam kàddu yi ñaan ci réew mi ni mu ko waxee ngir jàmm réew mi ak dal réew mi ndax nee na moom la ñu am réew mi lañ am amuñu feneen te nee na ñii ñëw itam war a ñëw ndono li bu koy suñ borom dogaleeg jàmm war na ñëw teg réew mi ci loxo yoo xam ne loxo yu sell la loxo yu set wicc loxo yoo xam ne itam jub ak jubal ni mu koy junjee. Effectivement sëñ Xaali moom il est dans la projection déjà mu ngi xalaat ne tey li nga xamante ne moo tax ñu teg ko fii xam na ko et il en est conscient ba tax na déjà muy xalaat ne balaa bu yàlla defee mu fiy jógee fas yéene na vraiment def loo xamante ne dinañ ko rafetlu ba mu transmettre pouvoir bi ci anam gu rafet comme niñ ko joxee kon nag moom déjà conscient na ci li nga xamante ne mooy force Sénégal mooy solidarité bi conscient ne Sénégal dëkk gëm-gëm la fàttali na li nga xamante ne moo di alxuraanu karim bi nga xamante ne depuis des années des siècles et des siècles ñu ngi koy jàng ci alxuraan mu rafetlu succès bi nga xamante ne doomu sénégalais yi ñu ngi koy am biti réew ci concours internationaux yi nga xamante ne ñu ngi koy organiser donc mu fàttali loolu fàttali solidarité vivre en commun bi nga xamante ne moo war a jëmal Sénégal mais sëñ Xaali dañuy profito ci antenne bi rek am une pensée pieuse à l'endroit des illustres disparus xam nga ci kanam tuuti rek dinañ dem ci levée du corps ki nga xamante ne moo di l'ancien premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne yàlla na ko yàlla yërëm mu ngi fi jógee le 5 avril vendredi saint te moom ay fan rek ci ginnaaw élection yi mu ngi woon candidat amoon yéene ngir jiite réew mi te à l'âge de 64 ans la ko borom bi jël un 5 itam suñ borom moo dogaloon nga ànd ak moom ci campagne bi. justement ñu ngi la koy masawu ndeysaan moom itam muy koo xam ne ni itam nitu